asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen yaatal seen xibaaru météo ci àjjuma ji di leen wax ni que niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp tekkaaral la asamaan su dal waaye nag tàng lool rawatina nag ci ëllëg ci gaaw gi ñu ngi xaar température yoo xam dana weesu ñeent fukki degré ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu dëkk bi jàpp ba gànnaar ak penku ay taw nag yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci guddik tey gi le ci jëm nag ba ëllëg ci guddi gi tamit ci bëj Saalum bi rawatina bëri Casamance bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le imaasat bi mi ngi ñuy wan ay niir yoo xam ni daanaka 10 niir yooyu le danañ ko nemmeeku ci diggu réew mi waaye tamit ci bëj Saalum bi foofu la ñuy yaakaar taw ci guddik tey gi le bu ñu xoolee ci carte guddik tey gi le gis nañ que ni ngelaw li dana jugee ci boori bëj gànnaar ak sow maanaam boori géej wàllu yaan dugg ci biir réew mi ba tax na température yi dana xaw a dal ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci boori côte bi ñaar fukki degré ak benn la ñuy xaarandi ci Saint-Louis ñaar fukki degré ak ñett ca boori Ndakaaru ak boori Thiès ñaar fukki degré ak ñeent ci boori Mbour bu ñu duggee ba ci biir dëkk bi nag température dana xaw a yéeg tuuti ñu ngi am ñaar fukki degré ak juróom benn ci yenn gox yu ci mel ni Diourbel jàpp boori daanaka boori Kaolack waaye tamit ñaar fukki degré ak juróom benn ba léegi ci Matam température yi nag dana gën a kawee ca Bakel ñu fi xaar ni ñaar fukki degré ak juróom ñett ay taw nag yu ñuy yaakaar niñ ko tàmbalee wax léegi ci guddik tey gi le ci boori bëj Saalum bi rawatina boori Ziguinchor jàpp boori Sédhiou asamaan si nag dana ami niir yooyu nag dana mën a joxe ay wis yu sew ci diggante Kolda ak Kédougou li des ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku bu njàllee ba ëllëg nag ci xibaar yi ba léegi jant bi moo fi gën a fës ci gaaw gi asamaan si dana ami niir waaye ay niir yu sew la jant bi moo fi gën a fës loolee nag ànd ak tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp buñ ko tàmbalee ci bëj Saalum bi ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak ñett jëm ba fanweeri degré ak juróom benn ci bëj Saalum réew mi diggante Casamance ak boori Kédougou diggu dëkk bi nag température daf fay tàmbalee di kawe lool sax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ca Kaolack ñeent fukki degré ak benn ca Kaffrine ñeent fukki degré ak ñaar muy température bi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ca Diourbel ci gaaw bi waaye ñeent fukki degré ak benn ca Louga jàpp Linguère ba Podor ak Matam fa nga xam te ne mooy boori Bakel donc ba gànnaar gi jàpp diggu réew mi foofee température dana fa kawe lool danañ fi weesu ñeent fukki degré loolee nag ngelaw li nga xam ne mooy jugee ci boori ba gànnaar ak penku boori Mauritanie waliyaan dugg ci réew mi moo waral tàng température yu kawe yooyu bu nemee nag ba ci côte bi foofee ngelaw li mi ngi jógee biir géej ba tax na température dana xaw a dal ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak benn ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent ca Ndar fanweeri degré ak ñett ca Thiès ak fanweeri degré ak juróom ca Mbuur ci tënk rek asamaan si dana dal ci gaaw gi waaye ñi ngi yaakaar taw nag ci guddik tey gi le ca boori Casamance waaye tamit tàngaay gu tar goo xam dinañ ko nemmeeku ci weekend bi rawatina ci gaaw gi ak ay température yoo xam dana weesu ñeent fukki degré ci diggu réew mi jàpp bëj gànnaar ak penku di jëm nag ci côte bi rawatina boori Ndakaaru dana xaw a dal température yi dana xaw a dal waaye teewul tàngaay bi tam dinañ ko nemmeeku ci gox yooyu le li ma doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba altine incha allah jërë ngeen jëf